li bu gep nak la gërem li bu gep la gërem Ablaye Wade dila andal tay ak ëlëk bismillah allah akbar mom amna réussite mom neex na lol ñi ci biti sax ñoo ëpp ñi ci bir tante bi ñi ci biti tok ci manga yeex kër yi ci wedd gi ñoo ëpp ñi ci tante bi liñ ci bëgg nak liñ ci bëgg nak ya nañu ko yalla defal Bassirou Diagne limu bëgg ci dëkk bi ya nañu ko yalla defal mom di sekk mi nga xamne mom lañu nommé tam de président assemblée wax dëgg yalla lebu la ñu ngi koy ñaan yalla mu jappalé ñu jappalé Sénégal gep surtout lebu nga bañu ax Bassirou Diagne mu bëgg ci Sénégal yalla naka ko yalla defal sirna neexna amna ambiance Bassirou Diagne nak dafa bëgg lebu yi ñu bëgg ko yalla naka yalla jappalé jappalé mbolëm julit ci barké Seigne Babacar fu mu bëgg yegg yalla naka fa yalla yeggalé wa salam bëss bi jaar na fi mu wara jaar wax nañ liñu wara wax population bi fi ñëwon ñëpp lebu gëp dajé na fi wax nañ wax jëm xamni waxul dëgg yalla neexna dëgg parce que aussi Alhaji Bassirou Diagne daf ñu jaral lu ne te ñun ay lebu lañu comme ay lebu lañu nak te dañu dajax ka nga xamne ki wax deug yalla lebu li nga lebu gu jox fi mu tok fessu nako del donc ñun suñu xol sedd na tay ji wax deug yalla limu wax day nañu ndax ñun lolo taxon ñu jël ko tek suñu kanam ndax nit ki soko jël tek sa kanam mo o len ngeen dajé mo wax wax ju demene ji mu wax ji wax ji mu wax tay ji ak chef de quartier yi fi dajé ak imam yi fi dajé ak ñepp ñi fi dajé ak gëwel yi ak jigen ñi fi dajé ñepp ñepp d'accord nañu contane nañu ci li nga xamné li moonu tax dajé fi parce que ñun lebu gi moonu ñor képp ka nga xamné ki ya ngay wax la nga xamné li suñu biir bokul ak lebu gi lamu bëgg bu kéré gé daru dal sa kaw ñu mëna dal sa kaw nak parce que yow ya def lu tax ñu dal sa kaw contane nañu nak tay si Bassirou Diagne alors li mu relater fi wax ñu né Ablaye Wade néna lebu gi ñor nako na askan wi ñor nako te Bassirou Diagne andé na ci lolu te nit ki nak soko la mëna forcer boko la mëna condamner comme li Bassirou Diagne wax da ngay dem ci mom wax ko ci soxla bu mu ñak ko fajj top ci bëss fi parce que lu melni grande Serigne Dakar ñew tuddu jader vraiment on est émis vraiment content nañ trop groupement yépp ñu koy gërëm vraiment content nañ trop بالأمر